Hello, everyone, ladies and gentlemen, flowers from every background of the world. Welcome back to your favorite YouTube channel, Few Fast English in Wolof. So today you have here Abdallah Ba as a teacher, and our lesson is about some jobs and professions. Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo di topp seen bii di Few. Tey li ñu leen indiloon comme leçon mooy yenn turu liggéey nan lañ koy waxee ci anglais comme tey boo ne woon bay ki ciy liggéey mooy baykat loolu moo war a doon suñu leçon tey incha allah bu ngeen taaxirloo tuuti ñu ñëw ak yéen ci leeral yi. kon mbokk yi baat bi ñuy njëkk a am ci leçon tey bi mooy journalist mooy ab taskatu xibaar ñu gën koo xam ci journaliste. baat bi ci topp electrician moom mooy tolloog ci wolof ki liggéey ci wàllum courant ñu gën koo xam ci électricien. baat bi ci topp shopkeeper mooy boutiquier mooy ki nga xam ni mooy liggéey ci boutique bi. mbokk yi baat bi ñu amaat ba tey tailor moom la wolof naan ab ñawkat ñu gën koo xam ci tailleur. baat bi ñu leen indilaatoon mécanique mooy mécanicien kuy liggéey ci wàllum defar oto wala moto. baat bi ci topp hairdresser mooy watkat bu dee jigéen ñu ne léttkat. mbokk yi ba tey am nañ fi nurse mooy sage-femme moom mooy tolloo ci wolof ki nga xam ne mooy liggéey ci hôpital bi te muy jigéen. baat bi ci topp policeman mooy policier. ba tey amaat nañ fi farmer moom buñ ko waxee rek mooy baykat. baat bi ci topp doctor moom lañ naan médecin. baat bi ñu amaatoon ba tey taxi driver moom li muy tolloo ci wolof rek mooy chauffeur taxi. baat bi ci topp mason moom mi ngi firi ab maçon kuy liggéey ci wàllum tabax. baat bi ci topp ba tey teacher moom mooy jàngalekat. amaat nañ fi ba tey painter moom mi ngi firi pentirkat ñi nga xamante ne ñooy taaral suñu kër yi di ko pentir. baat bi ci topp fireman moom mooy tolloo ci wolof sapeur pompier. am nañ fi ba tey ci baat yi ñu leen indiloon lawyer moom mooy avocat. baat bi ci topp ba tey butcher moom mooy boucher kuy jaay yàpp. baat bi ci topp carpenter moom mooy menuisier bois bi liggéey ci wàllum dénk yeeg yooyu tey defar lali. kon mbokki baat bi mujj ci suñu leçon tey mooy shoemaker moom mooy defarkatu daal. kon ñi tëjee foofu leçon bi ba beneen yoon den wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
yéen waa Sénégal dem leen YouTube ànd ak Fast English in Wolof.